asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na ba tey rek gaa yi riggalaguñu. suñu kàddu tey mi ngi jëmati ci ay baat yu génne ci gémmiñu Madiambal Fall wala Gaye wala Mbengue. bala ñoo dem ci kàddoom yooyu nag damay dénk sama bopp di dénk samay mbokki Sénégal. ñu gën a farlu ci sunu taxawaay ci suñum réew, suñu moomeel, suñu ndénkaan. ndax réew mii day ñun ñoo ko moom, ku fi mësa jaar yor ko ci sa loxo ñoo la ko dénk. waaye nag léeg-léeg dañ ciy defuk càggante. buñ la ko xasee ba teg ci sa loxo rek nga nekk buur di nguuru, te loolu warut a doon lii am. yow it nga daal di seet ñoo nguuroo ndool ngeen jàpp askan wi di leen mbaañaxe, di leen fontoo, di leen këll-këllee. loolu nag fi mës a nekk ci Senghor ba léegi. benn ngëbub nit matuñu dara. jàpp ñu otage ci wet gu nekk, di lekk suñu alal, di ñu jaay doole, di ñu jaay sañ-sañ. lépp loo xam ne lii lu yàlla ci citoyen la, ci doomum réew rek da koy jafe su fekkee ne amul wéeruwaay, amul alal, amuli pexe. loolu moo war a jeex tàkk. te loolu kenn mënu koo dindi ku dul citoyen yi. man de musuma bëgg politique façon bii ñu koy defee, te bari na samay moroom yoo xam ne yi xalaat boobu lañu amoon, ñu toog di seetaan. saa yu ñu la étiqueté fi mu ne nii ci guddi yii, maanaam buñ la joxar bee baaraam nan la yaa ngi politique rek, mooy bëgg nañoo dindi sa loxo ci yëf yi. bëgg nañ cee seppi say loxo, parce que ñaawteef gi nekkoon ci politique ci wàllu wax ak jëf ak wor ak safaanoo ak sàggane sa diine, loolu lañu yaakaar ne moo fi nekk ba tey. su ko defee yow saa yoo di duggee ñu ne la yaa ngi politique, nga tiit dal di daw. li jaaduwul mooy nekk politicien. politicien mooy façon nit yi ngeen xamoon ci Sénégal diirub juróom benn fukki at ak léegi. gëmuñu yàlla, amuñu ngor, amuñu jom, amuñu lu ñuy rus. te capable nañu nag jaay seen yaay ak seen papa def ci seen biir gafaka di ko jënde tàngal di màcc. xam nga kooku kon keneen ku dul seen jëmmi bopp ñoru leen. ñun nag ñu bàyyi leen ak mbir mi. en tout cas yenn gor ñi bàyyi leen ak mbir mi. looloo waral bërëb la fa ñu la fay ñag ñu bàyyee ay nit ñoo xam ne ñi duñu niti dara. wallahi duma stigmatisé, duma doyadal doomu aadama, waaye ñi nga xam ne ñoo doon ŋànk ca jamonoy Senghor tane woon na, jamonoy Abdou Diouf tane woon na. ndax daan nañu teg sax quelquefois ay nit ci bërëb boo xam ne bi yelloo nañ ko, donte amoon nay politique ak yeneen ak yeneen. waaye soo ko seetloo diggante ñaar fukki at ak nangam yi passé, sagaru nit bu nekk na ci gouvernement. président conseil d'administration moom waxaalewu ma ko, kooku moom ci la ñuy dugal dof yeeg bandi yeeg yu kenn xamul. assemblée nationale ñun ñu toog di jooy, nga gis ñuy dóorante ci assemblée, di saagante ci assemblée. waaye ma ne nit ni mu juddoo yaroo ko màggi ko, fu mu dem loolu la fay yóbbu. ñee ca assemblée bee
wallahi seen yaru ndey yaak seen yari baay ya moom la ñu yóbbu assemblée nationale. am na ñoo xam ne ña nga ci assemblée ba bu ñuy dugg dañuy yiw, bu ñu toogee dañuy yiw, bu ñuy génn dañuy yiw, di fa wax waxu yiw, parce que loolu lañ leen yare. waaye ñi ci ëpp ña fa nekk di dagg xol askan wi, ñu koy meccatoo ko ñaxtu suñu biir néeg yi, ñooñu ñëpp ñun ñoo yaccaaral toog di leen seetaan, ñu jël leen teg leen fa. parce que bu ñu taxawoon ñoom nañu lam leen jaraloon, duñu ñun ñii tey du rëcc suñuy loxo. ay couillon yu tekkiwul dara. ñun ñii ñëpp am nañu responsabilité ci nii réew mi mel tey jii. politiciens yeeg yu kenn xamul ay nit jàpp ñu otage. kon loolu dañoo war a taxaw kenn ku ci nekk ca koñ ba nga dëkk, ca dëkk ba nga dëkk, ak nag mu gën a yaatu, ku ne wër ngaa fexe nag taxaw sab taxawaay. bu la askan wi joxee nga xam ni jox nañ la, buñ la joxul nga xam ni au moins yow li nga war a def nga ko. lii nga xam ne tey jii moo nekk ci loxo Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye, loolu dañ ko war a considérer comme sunu alal. alal jooju nag ñoom ñi ngi ko dénk da nga leen di surveiller, waaye da ngay surveiller ñi nga xam ne ñi dañoo taxaw pour yàq sa alal jooju nga dénkaane. du caageenu man dama ne am naa sama kër, luwee naa ko nit a ca dëkk, ma romb ci buntu kër gi fekk ñu fay sotti mbalit ma ne sama yoon nekku ci. déedéet, loolu du la ci génne. donte kër ga ci responsabilité keneen la nekk, alal ji bu yàqoo yow lay yàqul ëllëg. parce que kër nga ko luwee mën naa génn dem yoonam, nga dese sa mbalit sa buntu kër. kon am na loo xam ne nit warul taxaw di ko seetaan. nañu ma wax lu nekk, nañ ma ne politicien nga wax ma, nañ ko wax, waaye mbir mii nga xam ne moom la Sénégal di dund tey, ñu nekk ci ay at yu yàgg ak weer yu yàgg di ko jooy di ko naqarlu. képp ku ma ci tudde politicien bëgg naa. duma toog di seetaan ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk ñu koy yàq, waaye ñooñu liñ may intéressé ñi ko bëgg a yàq ñoom te bokkuñu ci, ñooñoo ma gën a intéressé. ñooñu ñooy sama coow. duma défendre benn doomu aadama mukk. amul benn nit bu ma jaral loolu. du Ousmane Sonko, du Bassirou Diomaye, du keneen ku dul ñoom. man su may défendre damay fekk doomu aadama boo xam dañ koy néewal doole, di ko xañ xàqam, di ko toroxal. looloo ma boole woon ak Ousmane Sonko, looloo ma boole woon ak Bassirou Diomaye ak ñeneen ñu mel na ñoom ci biir réew mi. kon xañ àq boobu ñoom ñii duma nangu ñu koy xañ kenn, waaye ñii taxaw bëgg a jaxase suñu ceebu jën bu ñu orné defar ko ba mu pare, taxaw bëgg ko jëfandikoo ngeen ne da ngeen koy xajamal, kooku moom duma ci maye dara. ma ci maye dara. waxi Madiambal Diagne ji nag ngeen di dégg mu ne on me fait remarquer que Ousmane Sonko redouterait une éventuelle motion de censure. nee na daal dañ koy am ñu koy xamal ne ko Ousmane Sonko dafa ragal saa yu demee assemblée nationale di def discours politique général. loolu premier ministre bu ñu fal war nga ko def. nee na bu fa demee daal assemblée nationale ba daaneel gouvernement am. on me fait remarquer loolu dañuy xool wax ji ba pare. on la wax impersonnel mooy am na ku ko wax, am na ñu ko wax, am na ñu koy remarqué loo. remarqué yaakaar naa ne ponkal magum jëmu mu suqi ko bi jaaw tudde bopp journaliste war a mën a gëstul boppam suñ koy won mooy du gis. motion de censure lii la ci tubaab wax, dafa ne la motion de censure est le principal moyen dont dispose un parlement pour montrer sa désapprobation envers la politique du gouvernement et le forcer à démissionner. Autrement dit, pour témoigner de sa défiance envers le gouvernement en place. nee na motion de censure mooy benn pexe la moo xam ne mii Assemblée nationale moom rek la am
pour wane ne moom àndul ci politique bi nga xam ne bii moom la gouvernement bi di doxal. motion de censure boobu bu koy def du dikk rek daal di tudd baatu motion de censure ay ca mu jeex déedéet. bala ngay def motion de censure yi di nga indi raison yi tax ngay def motion de censure. doo dikk rek daal ne motion de censure ay ca nañuy wote nangam gouvernement bi neexuma da nga indi ay raison dangaa yaakaar da ngay tëb rek daal ne motion de censure. gisuma ci assemblée nationale ba lu mat ay nit ñu mën a xalaat bu ñor xomm bu yenu maanaa bu ñu mën a defee motion de censure. gisuma ko fa. bu ngeen defee motion de censure seen droit la am ngeen ci droit fexe leen ba joxe ay argument yu valable teg ko ci kaw taabal ji. bés bu ngeen defee fexe ba tas gouvernement bi am na pexe tamit dissolution assemblée nationale mën naa nekk. 9 octobre 1962 Charles de Gaulle defoon na ko. Dissolution du 9 octobre 1962 par le président Charles de Gaulle, suite à la motion de censure votée par l'Assemblée nationale contre le gouvernement conduit par le Premier ministre Georges Pompidou, suite à la réforme constitutionnelle pour élire au suffrage universel direct le président de la République française. ngeen baal ma. De Gaulle moo ko defoon Assemblée nationale ñoo ko tas gouvernement bi. wëlbati ko De Gaulle ne leen comme noonu rek la tas donc ma tas seen bos yéen it. Il y aura pas de motion de censure du am parce que wóor na ma ne ñemewu leen seen bopp. ñemewu leen seen bopp bu ngeen defee motion de censure œil pour œil, dent pour dent. On vous attend de pied ferme. li ma leen waxoon daal ñii moom kenn du leen bàyyi ñuy nekk ci seen sago di def ak wax la ñu wërta def wala di ko doxal. liñ ci war a corriger lépp daañ ko corriger luñ ci war a combattre ci lu ñu def ci lu jaaduwul daañu taxaw ba ñu xam ni loolee ànduñu ca. waaye yéen du yéenay corriger dara. yéen mënu leen a corriger dara. yéen a créé Macky Sall yéen a ko protégé vous étiez ses complices yéen a créé Macky Sall de toutes pièces dofloo ko ba mu nekk tyran démb ci suñu kanam ñépp xam nañu li ñuy wax. kon bu ñu taxawee tey ji ngeen di coowandoo parce que li nga xam ni moo ki nekkoon da leen a arrangé woon lii tey ji arrangé tu leen ngeen ne dinañ ci xëpp suuf di mbeleleel di ngeen noppi par force di ngeen noppi de di ngeen noppi wala ngeen di wax jàmm loolooy mën a nekk loolu rek mooy mën a nekk. ma jambal quelquefois dañu naan est-ce que yow dangaa jàng parce que li ngay wax kenn xamul ban français la. on me fait remarquer waaw parce que xam nga wóolootoo sa bopp ya nga daan wax di xattit di teg ci kaw deru nit ñi léegi da ngay bàyyi benn potoxal boo xam ni xëy na buñ la nee nuus nga ne man kat on m'a juste fait remarquer c'est pas moi qui l'ai dit loolu ngay wut boobu du pexe del wax mbir yi ni nga ko xalaate te ni nga ko gëmee et tu en assumes les responsabilités looloo fi nekk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.